seexu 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 Seex Saaliw. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa woor di wan na ay loram te fekk lor yi am deret. waa nit ma gémmiñam mën nay nàcc mu wan na ay loram loola dañuy xool ndax moo ko tayam ndéet ndax jëmmi lor ci boppam moom kenn terewut ku woor mu di ko wan ay lor ndax mënu ko moytu kon lu ànd ak lor yi nag lañ naan ndax mën na moo ko jublu wala jubluwu ko te mooy deret ji bu fekkee moo ko jubluwam dañ naan day yàq kooram day fay bu fekkee moo ko jublu bu fekkee nag yëgu ko sax yëgu ko am na lu mu wan ba noppi door a seetlu ne ndeke loram yi deretan ci kon moom jota wan ba mu koy wan yëgu ko walla yëg na ko sax waaye mënu ci dara da ko ëpp doole boobaa dara nekku ci du yàq dara kon ki wan lor yu ànd ak deret yu jóge ci gémmiñam bu fekkee moo ko tey jublu ko day yàq kooram day fay bu fekkee nag teyu ko jubluwu ko nag du yàq kooram sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen mu dagg yiddaam ginnaaw bu mu ko tàmbalee. tàmbale ko ba ci digg bi mu bàyyi ko. dagg yidda de li muy firi mooy mu sëy xanaa loolay mën a firi dagg yidda li muy firi mooy mu ñu maye ko ndax yidda ni ko nit ñu jàppee nii xëy na ni ko nit ñi jàppee mooy nur loo xam mën nañ koo dagg ndax dañ naan dafa summi mel na kuy solu dara di ko summi bu dee ku fi borom këram jóge waaye idda dëgg-dëgg la ci am solo lool rek mooy toog diir boobu bañ a wax waxi sëy kon ki dagg iddaam mooy kuñ maye kon jigéen joo xam ne iddaam jeexut ñu maye ko kooku la ñu mën a wax ne moo dagg iddaam loola nag maye ga du baax ku nekk ci idda buñ ko mayee itam maye ga du baax mooy kon ab pas-pas ba du wér pas-pas ba du wér dañ koy firi te buñ ko firee itam digganteem ak kiñ ko mayoon tam nekk ci idda moom jigéen ji seen diggante ñoom ñaar duñ mën a àndati mukk duñ mën a sëyeeti mukk seen diggante day araam ba faaw kon àtte bi mooy jigéen ji nga xam ne mi ngi ci iddaam bu dee maye nañ ko ci biir idda ji kooku lañ mën a jàpp ne dafa dog iddaam bu boobaa nag maye gañ ko maye du wér te kiñ ko may ci anam googu itam seen diggante day araam ba faaw dañuy dindi lañ jàppe woon pas-pas ndax wérut dañ koy firi ba noppi duñ mën a sëyeeti mukk sëñ Cheikh. kii day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen ji gis baax muy jàng alquran di ko jàngee ci téléphone am. waa ak boroom xam-xam yi ma gis ñu wax ci de daganal nañ loolu daganal nañ kuy jàng ci téléphone te laabut rek ndax kii gis mbaax moom daal laabut am na ñu ko daganal waaye nag moytu daal moo gën ndax dëgg la téléphone bi li ci nekk sorewut ak li nekk ci kayit wi sorewul dëgg-dëgg kayit wi buñ ci bindut dara moom duñ ko tuddee alquran biñ ci bindee alquran lañ koy tuddee alquran kon téléphone bi itam dëgg la mbindum alquran nekku ci sax ci waaye dañ ko liggéeyee noonu buñ ko taalee dana mën a wane mbindum alquran kon loolu jox ko àtteb kayit moo gën a wóor jox ko àtteb kayit jamono jiñ ko taalee jamono jiñ taale téléphone bi ba muy wane mbindum alquran mi jox ko àtteb
kayit guñ bind alquran moo gën a wóor. waaye nag borom xam-xam ma gis ñoom dañoo wax ne sañ na ko dagan, waaye foog naa li gënoon a wóor daal mooy bañ koo def. ki nga xam ne dafa gis mbaax muy bañ di jàng alquran ci téléphone am wala boog bañ koy téye laa bëgg a wax téye ko ndax téye gi la ñuy bañ waaye jik ba ñu njàng gi waaw bu dee ko gis mbaax téye gi la ñuy bañ waaye ba ñu jàng gi kon na ko bañ a téye. xëy na bu doon lu nekk ci kanam moom ab écran la xëy na boo xam ne du ko téye waaye dana mën di jàng bu jàllee fa mu toll mën a feeñ xëy na loolu moom lu ñu wax ne téye am na ci waaye téye gi lañ koy bañal moom lañ koy bañal ci këyit wuñ bind alquran. li gën a wóor it mooy bu fekkee dañ ko bind ci leneen it mu bañ a téye loola te téléphone bi diir bi nga xam ne mi ngi affiché alquran day mel ne dañ caa bind alquran kon bañ koo téye moo gën a wóor. sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne laaye ji lan lay sunu borom di ci wax mu ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji' mu ne laaye ji daal la bëgg ñu leeral ko lan lay tekki. waaw laaye jooju mooy fanweereelu laaye ak ñeent ci saaru an-nisaa. yàlla da ciy wone góor goo xam ne soxnaam dafa génne tànku bukki daa tàmbalee génne tànku bukki mooy daa tàmbali def loo xam ne daal du lu jaadu ak dëng day tàmbali ak ndëng. buy tàmbali ak ndëng nag laay ji da koy woon yoon yim mën a jaar ba saafara ko yoon yim mën a jaar day am yoon wum tàmbalee bu ko saafarut mu jàll ci bu gën a kawe saafarut mu jàll ci bu gën a kawe. wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabila inna allaha kaana aliyan kabira. kon mooy ku ci am soxna mu tàmbali génne tànki bukki mooy mu tàmbali ak ndëng na ko waar. kon waar ko moo jiitu. waar ko mooy waxtaan ak moom xamal ko jéem ko ca génn ci ay wax loolu mooy jiitu. bu loola juree lam bëgg mu jeex mu yem foofu. bu jurul lam bëgg nag mu jàll ci lu gën a kawe te mooy bu guddee bu tëddeek moom wan ko ginnaaw bu bokkeek moom lal wan ko ginnaaw mooy bañ a séq ak moom dara tam xam ne li tax mu di ko def mooy lii muy def mu bu ko ci génn tam lànk da ko won ne loolu neexu ko won ko ne loolu neexu ko moo tax mu def loolu mu def nga xam ne kon ci jubbanti ko ba tey la nekk. bu fekkee loolu jur na la bëgg mu yem foofa bu ko jurut bu fekkee ku xam dóor la ku xam dóor koo xam ne mbiram moom dóor bokk na ci parce que dóor kenn diglewu ko waaye koo xam ne mbiram moom dóor bokk na ci li muy lijjantee mbiram boobaa mën naa dóor soxna si. dóor yi nag xadis wone na fu ñu waxee dóor rek ne dóor lañ ca jublu rek mooy kiñ koy def xam ne kii ko koy def bégut ci lim ne bégu ci waaw jubluwu ca mettital ko jubluwu ca gaañ ko ba tax na dañ cay moytu luy tax mu mën a gaañu dañ cay moytu sax luy tax mu mën a metti daal won ko rek ne ndax dëgg-dëgg ñaar ñuy sëy buñ demee ba góor gi yëkkati loxoom rek bu doon ab bant la yëkkati sax rek jëmi ko jigéen ji loolu rek day wone dana ko won ne daal lii mu nekkee neexu ko mooy daanaka daal won na ko ne xeetu suufeel la dóor ji daanaka xeetu suufeel lañ ci jublu waaye du jëmmi dóor yuy gaañ nit wala yuy mettital nit te it duñ ne nit ki itam mënoo ko ñàkk a def
waaye ki nga xam ne moom loolu bokk na ci doxinam la. am na ñoo xam ne seen doxin ñoom dóor bokku ci, seen doxin yépp dóor bokku ci, duñ dóor mag duñ dóor gone. ku mel na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la soxna Aïcha wax ci moom, musta dóor gone musta dóor mag. ku ne foofa moom bokkut ci loolu, waaye koo xam ne nag dóor bokk na ci doxinam kooku lañ naan ko bu àggee foofa nag mën naa dóor yu mel noonu. yooyu kon ay jaaruwaay la ngir jéem a saafara. bu ko saafara mu yem foofu, bu ko saafarawul nag booba day mel ne diggante bi nag day doon diggante boo xam ne xëy na mu woy du yombati. diggante bi nag ñu dugg nag kon ci buntu bu diggante naqaree dëgg nag, dugal ci mbokk yi ñu jëm leen a jubale. buñ demee ba jubale gi mënta sotti nag ñu xam ne bu dee lu jar tàggoo la ñoo xam ne tàggoo rek moo fi sës. waaye aaya ji moom ci ñett yooyu la yem, ñett yooyu nga xam ne ay jumtukaay la yuñ mën a saafara bu fekkee borom kër soxnaam daa tàmbalee dëng mu jéem koo saafara. tàmbalee ci lu woyof, bu fajuwut mu teg ca lu ko gën a diis, bu fajuwut mu teg ca lu ko gën a diis. sëñ Cheikh. kii moom day laaj nee na ñaari laay yi la bëgg ñu leeral ko dégginu nuñ koy déggee. laay bu njëkk bi mooy inna allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. laay bi ci topp mooy wa man yaqtul mu'minan muta'ammida fa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiha. mu ne ñaari laay yi daal la bëgg ñu leeral ko déggin wi nuñ koy déggee. xëy na daa jublu ne day mel ne dañoo xaw a la ñuy wax daa xaw a safaano. bee danaan yàlla day jéggale bàkkaar yépp, laay jee day wax loolu. ji naan ku rey nit te tey ko sawara su mu sax mooy doon ak payam. xëy na loolu nuru ak safaanoo mooy tax mu bëgg ñu leeral ko. lu njëkk li dafa nekk ci laaya suuratu zumar, ñaari laaya yu tegaloo sax juróom fukkeel ak ñett ak juróom fukkeel ak ñeent. qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamia. kon foofu la ñëwee inna allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum aladabu thumma la tunsarun. ñaari laay yooyu ci tuub la jëm. tuub yàlla day wax ne bu leen naagu nit ki bu mu bari ay mooy ba tax mu naagu ne man de xam naa ne yàlla du ma jéggalati. loolu lay bañ nit def ko. nit ki lu mu bari ay mooy bu mu naagu ci yërmande yàlla, mooy na tuub rek. lu man di def bu tuubee yàlla dana ko jéggal. kon inna allaha yaxfiru dunuba jamian foofu ci tuub la dugg, ci ki tuub moo tax mu teg ci ne tuub leen balaa wees kon foofu ci tuub la dugg. day wane ne ki defi bàkkaar yi lu mu bari bum naagu, bum foog ne du doonati ku yàlla di jéggal. yàlla lépp lay jéggale bu ko nit ki tuubee. kon tuub leen loolu foofu la dugg. foofu kon ci xiirtal nit ñi ci tuub ci la ko waxe. bu dee jeneen laaya ji wax ci rey nit, moom dane wa man yaqtul mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. di juróom-ñeent fukkeelu laaya ak ñett ci saaru an-nisaa. moom day wax ki rey nit te tey ko ak payam mooy nangam nag
mooy lam yeyoo pay gam yeyoo pay gam yeyoo mooy bu fekkee fay nañ ko waaye mën nañ ko bañ a fay waaye pay gam yeyoo mooy dëkk sawara mooy dëkk sawara yàlla mere ko ki rey nit ab jullit te tey ko ci lu dul yoon te tey ko kooka ak payam ga mu yeyool mooy dëkk sawara sax fa ci merum yàlla loolu mooy ak payam ga mu yeyool waaye firiwut ne noona rek lañ koy def waaye nag loolu la yeyool ñaar yooyu bokkuñ li tax ñu wax loolu it mooy dañuy boole li alquran ak hadis lépp wax ci mbirum bàkkaar ak jéggile ak tuub ak yooyu buñ ko boolee dañuy xam ne liñ jublu fii mooy fay gim yeyool la waaye jubluwut ne munta ñàkk a dem sawara dëkk fa buñ ci dollee fi yàlla waxee ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima buñ ko boolee ak laaya ji njëkkoon dañuy xam ne kon lii mu wax ci këré nit te tey ko day jublu ne mooy ak payam gi mu yeyoo ndax waxoon na ne ku tuub ñu jéggal ko ku tuub ñu jéggal ko waxaat ne fii it ne ku tuubut sax yàlla mën na koo jéggal ku tuubut sax laay ju mujj ji ku tuubat la jëm inna allah la yaxfiru an yushraka bihi mooy du baale luñ tuubut la jublu fii luñ tuubut du ko baale bu dee bokkaale kon ki bokkaale te tuubut yàlla du ko jéggal waaye lu àggul ci bokkaale ku tuubut itam yàlla mën na koo jéggal loolu ku tuubut la ki tuub moom da koy jéggal lu mën di doon moom mooy laaya ju njëkk ja ku tuub moom lu mën di def bokkaale ak lu mën di doon da koy jéggal ki tuubut nag la naan bu dee bokkaale moom du ko jéggal bu dul bokkaale nag mën na koo jéggal rey nit foofu la dugg du bokkaale kon la cay àq yàlla mën na koo jéggal xëy nag bakkanub jàmbur ba mu faat moom loolu xëy na moom mën nañ koo xalaat waaye jëmmi àq yàlla ji moom mën na koo jéggal te boobaa mën naa bañ a dem sawara wala bu fa demee itam mën na faa bañ a sax waaye bu fekkoon ne nag jéggaluñ ko li mu yeyool mooy sax sawara loolu la yeyool nit nag lim yeyool léeg-léeg mu jot ci léeg-léeg mu caa jot léeg-léeg ñu teg ko léeg-léeg ñu bañ ko teg waaye bu ñu ko doon teg lim yeyool daal loolu lañ koy teg sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Cheikhouna kii day laaj mu ne alal ji nga xam ne dañ koy dajale ci dëj yi mu ne ndax alal jooju muy njaal mi ndax loolu dañ koy boole ci miraas mi wala boog ñi néew bi bàyyi ñoom ñoo ko moom. waaw kii bu fi nit jógee ay bokkam ay nit ñëw di leen jaal di leen jox dara lañ leen di jox yoonu ki fi jóge nekku ci ki fi jóge yoonam nekku ci ñoom ñi ñu koy jox ñoo ko moom kon ñooy seet lañ cee def ñu def ko ca waaye bokkul ci lu ñuy miraas ndax bokkul ci alali ki fi jóge sëñ Cheikh.